من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما علق والخاتم لما سبق نادر قبل أخير والهادينا صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقدار عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد البدر ما لقى الخاتم ما سبق نادر قرقي والهادينا ذلك المستقيم وعلى آله قدره ومقدار عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما علق والخاتم لما سبق نادر قبل أخير والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقدار عظيم. إن لا هو ملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على علي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه صلاة الفاتحة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا علمك لا إله إلا الله، ربي لا ربي لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ربي لا ربي لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، علمك لا إله إلا الله، علمك لا لا إله إلا الله للجلال والإكرام.
حسنا بسيد أنا عند ذي الجلال والإكرام إذ خلصنا بسيد أنا بمحمد بعد بإسم الله بإسم لا إله إلا هذا هدية إلى رسوله إلى العالمين أدعوتك الحنان يا منان فاقبل لنا يا رب المحسن بسر بعدي وبالفساد وهب لنا وأن يميتنا على دين نبي وحب شيخنا إمام دين رسول سيد الرجل وعدد الأفكار نسأل توفيق صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله ما زال يلقاهم في كل مبارك حتى هكوا بالقضاء لحما على وضم يصلي وصالم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل ما زال يلقاهما في كل مطارة حتى حكوا بالقناة نعما على وضم يصلي وصالم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل وَاجْدُلْ فِي رَبَّكَ عَدُوْ يَغْبِطُونَ بِهِ أَشْلَى أَشْلَكُ مَارِحَ بَانِ وَالرَّحَمِ مَوْلَايَ صَلِّ وَصَالِمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ وَاذْكُرْ سِيرَ رَبَّكَ عَدُوْ يَغْبِطُونَ بِهِ أَشْلَى أَشْلَتْ مَعَ إِقْبَالِ وَالرَّحَمِ مَوْلَايَ صَلِّ وَصَالِمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ أمضي الليالينا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل أنت الليالي ولا يدرون ذاتا ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل كأنما الدين ضيق حل فاته
بطول خان الإله همي عدا خاري مولاي صلي وظالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل كأنما دين ضيق وعرفا بكل قرم إلى أمي داخري مولاي صلي وظالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل وجروب خميس فوق صديرة يرمي بموج من الأبطال ملقاتي مولاي صلي وظالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل صلي وظالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل من كل منتدى بالله مختصر يسطو بمستصل الكور مصطفى مولاي صلي وظالم دائما أبدا على حبيبك خلق كل من كل منتدب لله مهتسب يزطر مستقل بالكور مستقلين مولاي صلي وظالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل حتى خدت ملة الإسلام ويده من بايا صلي وظالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل صلي وصلي دائما يا حبيبك خير خلق مقبولة أبدا منهم بخير أبي بخير أبي وخير بل الفلام سيتم ونستائم مولاي صلي وصالم دائما أبدا على حبيبك خير نقل هم الجبال فصل عنهم مصادمهم ما صار من رموح كل مصاب جبال فصل عنهم مصادمهم ما صار من رموح كل مصاب مولاي صلي وظالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل وصله نيما وصل بدرا وصل عودا وصل هدف النوم أدهى من الوطن ما فردت
من أهدى كل عمور صدي من الزمن مولاي صلي وصالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل المصدر البيت عمرا بعد ما ردت من عدا كل مصحب من الإمام مولاي صلي وصالم دائما أبدا على حبيبك خير نقل والكاتبين بصوم الخط ما ترست أقلامه حرف عجيز من غير منحاجي كاتبين بصوم الخط ما ترست أقلامه حرف عجيز من غير منحاجي لا إلى روم سيما تميزها والورد يمتاز بسيما من السلام مولاي صلي وصالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل وصالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل تؤتي إليك رياح النذر نصره ثوب العباد من باث فرقا فما تفرق بين البر والبوم مولاي صلي وصالم دائما أبدا على حبيبك خير خلق ومن تقم برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في أجانب تجيب مولاي صلي وصلم دائما أبدا بك خير لخلق كل أن ترى من ولي من غير منتظر مصاع على حبيبك خير لقلبك تقاك بالعلم في أمي معجزة في الجاهل يا بواسع ديبك مولا صلي وصال آمين وهب لنا ربنا خيرا وعافية خيرا وخيرا وخيرا خير لله وهب لنا ربنا خيرا وعافية خيرا وخيرا nak moy xare bo xamantene bo ca deye da nga shahid nga andak ab yonent wala nga andak kenen fum man di don ko xamantene bi jiat ge werna ci mom
jihad dañu wax ne biñu joggé ci jihad gi yaronte bi alayhi salatu wassalam dafa wax ne kharajna min jihatil asghar ila jihatil akbar genn nañ ci jihad gu ndaw gi dañi ngi ray ñi ñeengi tedduñu beleselen ñeñu dagg seen loxo ñeñu dagg seen baram mune genn nañ ci jihad gu ndaw gi gaay jaaxle mune len jihad gu mag gi mi jihadun nafsi way shaytan moy jihad ak bakkan ak shaytan kon jihad da ci gëna jafé mo nga jihad ak sa bakkan ak shaytan parce que ñi doon jihad di xaré yor jasi sax buñ jihadul won ak seen bakkan ak shaytané duñ dem mu melni kon muy netali nak mu ne ra'at qulubul ibad anba'u bi'asatihi wala anba'u bi'asatihi ra'at qulubul ida dana nexa firi ndax geengi new gi ak liko wër fan yi ci ginnaw lu mat wèr amna lu fi jaar lo xamne bam ne teul courant bek téléphone yek noppi nit ñi yépp dafa and di rir wa courant bi soté ay fan mënuñu ko am mune nak kon yenenbi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwé ni mu titalé xolon non yi wote gi mu wote daleena tital melni deñu go xamne dafa dekk wacc ci ñom mune kanatatin ajfalat ghuflan min alghanam mune dafa melni yemmu moy joyu gayna go xamantene bi dafa jekki fekk gettu xar rek mu qusisin bi rek daldi yuxu mom gayna gi mune na xari ye tasaro non la non ye tasaro non la non ye titi mune nak non yoy yonentou yalla salatu wassalam ma zala yalqahu fi kulli mu'tarakin hatta hakaw bil qana lahman ala wadan mune dañ don resister de resistance ak yonentou bi de xarek mom mune waye nu mujjé dafa mujj melni ci kaw xéeci dafa melni yapp yu ñu def ci table xéeji yépp dafa xonko def ay yapp xéeji yu julit yi mune kon ca boba wadul firara fakadu yaghbituna bihi ashla ashalat ma la iqban warham mune xawna beggona ñoo daw waye mënatu ñoo daw ndax leg wax deug nit dugg ci lo xamantene bi da nan luma ci duggal waye de ca mëna genn gaay wax nañ ni dafa am ben nit ko xamantene na man nañu baña wax ras ba mu bok da fekk mbeur mi rek mu dugg ci pour lu mu bëgg faja aje nané ko ataya mu ne mbeur mi bok ko teye ko ba mu deugër rek du door ñene ko da ngay wëccëndiku mu ne xana man kay ma ngi wëccëndiku waye mom mo bëggut ma ngi wëccëndiku waye mom mo bëggut waaw boy bëggé bëppi ko rek waaji dal di koy jëlat rek di mboké rek waaw ñene ko wëccëndiku mu ne ma ngi wëccëndiku waye mom mo bëggut niki nonu yéfar yi dañoo engagé yonent bi ba paré biñu ko engagé shaytané mi ngi seen pa toutil julit yi ci yéfar yi pour yéfar yi man leen anga mo toutil julit yi mo toutil yéfar yi ci julit yi pour yéfar yi man leen anga fe ni gaay yi daan def rek eufel ci yow du ben voyage nga koy def rek boko doore rek mu daanu ñeme wut ya ko man ya ko upp non la shaytané def mu ne mi ngi taxaw ci bor bi ñu ne kérok shaytané bu ñëwé fi ci yéfari di leen wax attaquer leen yéena man ba nga xamantene bi yéfari ñamé nañ mo dem ci raw julit yi waye ñamé wu fa waye nak bi mu gissé malaaka yi di wacc yextal mu ne man nak dañ talona inni bari'un minkum inni akhafu lahar
dentalo na ci yeen lima gis xamumako fek yalla dafa wax jibril waccal ak juroom ñaar fukki jinni malaka mikael waccal juroom ñaar fukki jinni malaka gaaye wacc wex tal kalawu yor seeni mbolde mo daldi daw nak daldi cey genn lolo tax nak gaaye biril malaka yi wure julit yi ray malaka yi ray ñu bëgga daw waddol firara fakadu yakhbituna bi ashla ashalat mal iqbani warahami mune ciiri yefa yi dafa muju nga gis ciiri nga gis tan yi diko jël di dem ak mom ci kaw asaman kon aray ga metti na la bëgg wax mune teewut nak julit yi itam dañ yefer yi dañ dan lek lek ñu fay ko ci ñom parce que yunitibi sallallahu alayhi wasallam yalla da fay wone logique julit wërta ya fos inna allaha yuhibbu abdal qawi wa yakrahu ala abdad da'if bu len defene kon l'islam bi ni rek la nekewon tok rek tal say lampu rer ñew buldu bordu dedet metti won na de metti won na lol babu yonenti bi ñewé bay jox ben nit raaya bi bu ne ko bo paré jox ko diw bo paré jox ko diw bo paré jox ko diw fu mu yam rek ñi mu jëk wax ñepp xam nañ ne da len di ray misal la ci jaafar jaafar bi ko yonenti bi ne bo paré joxal diw joxal diw joxal bu paré joxal diw ñoo ñepp dañ leen ray jaafar bi mu démé yor drapeau bi koku la gaay yi ñëk gëna wissé ñu dagg loxo nday jor bi mu jël kok loxo chamoñ bi ñu dagg loxo chamoñ bi loxom nday jor bi ak loxo chamoñ bi melna robinet di satatati mu sukk ci suuf nang bo yëkëti ko ak gemin gi ñu dagg bop bi lolu moy shahid ñu ca dugg leen jullé nona baye leen bu karaka yawmal qiyam buñ leen sang sax seen yere guerrier lañuy dekké yawmal qiyam muy garap ci ñom motax yonnati sallallahu alayhi wasallam da daan wax ni tok ba ci yag mu ne jaafar bu leen alquran wax na ne la tahsaban alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihin bima ataahum la ha bu leen fokk ne ñi ñu ray ci guerre l'islam mu ñu shahid dañu dedet mo ne ñoñu yalla defal ne def na leen seeni role jël def ko ci joxi janaaw ñoy naaw di wër aljana ñuy xewlu ci biir mu melne neex na xam misal bu yonent bi joxe wala alquran joxe ko rek man nañ ko xam ci jamono xam ngeen avion picci la avion bu ci nit ci nekké dañ leen di servir ñuy lek moy wër aduna ak ñom kon nonu lañ ko mëna té gis mu ne nak sahabay dawuñ taw kon nak yow julli juroom rek lañ la tek atanoko wor rek lañ la tek atanoko joxe ak asaka rek lañ la tek atanoko te ñom ñu boole won julli juroom wor joxe asaka même buñu nekké ci biir guerre bi dañuy julli waccu leen motax julli waccu kan mu ne nak ñoñu nonu di sahabay dañ tam di layali wala yadruna iddata dañ dan dem buñ ne le 1er avril dañu jekki jek rek ñu ne le 30 avril jotna motax mu ne tam di layali dañ dan weyel guddi wala yadruna iddata way duñ xam dat yi ma lam takun min layali al ashhur al hurum lurut mu nekk ci ashhur al hurum moy shawal rajab sawal sul qada sul hijja ak rajab al fard al muqaddar wer yoyu dañ ci aramal han ku ci xex mune yoyu rek lañuy xam dat yi waye lulut lolu yoyu yi ci dess yep dañ koy genn dem ko front di xex ak yefari waye nak mu suñu togn dañ len di togn ciokas len nangu sen alal wala du ngeen ci geme ni doora réagir mune diine joju moy diine l'islam kanama diinu hal dayfun halasatum dafa melni gan gu wacc ci eettu yefari te
gan gogu dafa woon ci yap yefar yi da fok ko mu dundu mun yenen tibi sallallahu alayhi wasallam yajru bahra qamisin fawqa sabihatin yarmi bi mawjin min al abtal multatin moy wanene yenen tibi nekut won koy jital domi jambor dess ci ginaaw waaw yenen tibi dafa dan bok ci xex bi waye yor nek ci sa palais yor say soldat yor sa big fula neex ne len attaquer len signe rek ñu dem di rayant nafiq ni yonent ba deena yonent bi ne len ko kep ko songo am nga aljana waaw ñu defena nak yonent bi deena dem di chaakaay yeneen yalla ne len wama muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli ar-rusul afa in mata aw qutila qalatum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibi falan yadur laha shay'an yonent bi muhammad sallallahu alaihi wasallam yonent la comme yonent yi ko jitu won ndax bu dehe da ngeen di delu dedet diine ji defe daf ko andi ngir mu continuer gis nga kilifa gu nek ci keur gu nek ña fa nekkon demoon ko defa nañ ne du genn aduna waaw waye bu genné rek la len di ki yonnati sallallahu alaihi wasallam bim genné aduna gaayé daño dof ñi paralysé ñi top ala bi di dof dox waye nak Abu Bakar delo ci len ne len yonnati bi waxon na ne yalla waxon na ne ab yonnati la won bu déhé itam du téré diiné ci continue waaw mu ne kon yonnati bi sallallahu alaihi wasallam non la dan def da dan daj lu ne ci guerre yi dañ da ko dan xaj dañ dan dam nañ ci beñum lu ne dekk nako ci waye kon 40 ak yalla rek la mu ne kon yonenti bi xex hatta ghadat millatul islam wa hiya bihim min ba'di ghurbatiha mawsulatur rahim bam diine l'islam mujju ci ñom gannaaw bamu tumu ranke di jokk ak bokk moy man nañ ko wax ci suñu jamono leg parti judd ci aduna bi ci fepp fo xamantene dañuy def politique da nga gis parti bay jël rewma da fay judd gaay di ko contre xalé yi bok gaay di contre leg men mak bok gaay di contre ba mujjii rek lila wër yépp dañuy bok ci lola te mëno ci dara niki nonu mom l'islam juddi won leg ga gis ko xamantene da fay ar kërëm ba defé na ñag nako waye dekkata ñepp ci l'islam lañ bok yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bi mu amna ku ñuy wax salmanul farisi mom dafa déggon né yaronte bi alayhi salatu wa qaddara summa qutila kayfa qaddara summa nasara summa abasa wa basara mu ne kon bi mu ñëwé alquran daddi yonenti bi di jang alquran mune wa joji de febal lola waccina lu yag mi ngi natale di setantal ndax alquran deug la waye xolam mo bon mu ñeekel kanamam yalla ne kon yalla nako yalla fay ñeekel gogu yalla nako yalla ray ci lolu mo daddi dem wetti alquran melni kon alquran lepp lo xamantene bi nit da koy wax rek ci sas lay wacc ton mom lay wax kam qasaman burhan min qabl tafata bil ummi bil ilm fil ummi mu'jizatan fil jahiliyyati wa ta'did fil yatim mune yemuna ci xam xam ci ko xamantene bi dafa am xam xam ci fo xamene al ummi ño fa nek al ummi yon ño xamne janguñ mënuñu jang mënuñu bind mo upp xam xam ñepp ko ne ko kiko mune lolu kemtan la ci jahiliyya yem na ma itam ko xamantene dafa nek jirim nek ci ñuko bëgg mo yaro fa ba nopi gëna yaru ñepp kon fofu la wax ji yam yalla nitu yalla taas ci barke bi yonent bi yalla def ñu fekk ko deewen bi jaay sayyidil wujud wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون
أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو